Kër Massar. cey yaa ngi kattandayu Kër Massar ba muy tëb xam naa ni ah. de moo nampal waa koñ bi yàlla baax na. xamante ni mën naa nampal baayam nga naan doom. doom cottu ndey doom. amu fi. bu ma la jàppee sabañ loo ko de nga naan damay tot sa cottu ndey nga naan doom. doom joo xamante ni day waay yow. doom ju ni muut. doom ju ni muut. bu ma la jekkoon tegal sa day nga naan papa. waaw waaw dama ni maatum melentaan duma ko fowee bu ma maatee ma maata ko ndigala dama ni maatum melentaan duma ko fowee wër mbiij waraa mbiij. non ëllëg jaxannama jigéen moo fee pour billaahi wallaahi du samay waxu sunu bopp. Sénégal moo bëri jigéen ñu complexé Sénégal moo bëri jigéen yoo xam ne dañoo faible Sénégal moo bëri jigéen yoo xam ne amuñu classe Sénégal moo bëri jigéen yoo xam ne seen esprit zéro Sénégal moo bëri jigéen yoo xam ne voilà duñ xalaat Sénégal moo bëri jigéen yoo xam ne duñ xalaat ëllëg Sénégal moo bëri fu may terminer jigéen yoo xam ne duñ xalaat bis dina ñëw ñu gas leen ñu dugal leen ci biir kàmmu te say image day des. Kër Massar nga dëkk soxna xawma Aïda jikkoy caga rek nga fi def fii nii jikkoy caga jikkoy nit ku manqué jikkoy voilà complexé la parce que gars yi dañuy wax gis ñi ngeen gel bi nii wallahi laa la ko wax ak koor gi bu ma leeroon na ma ni kat su ko tey bu jëloon numéro bu ko woowee appel vidéo bu ko dee si meekul defal lu di defal baaraamal sa bopp billaahi wallahi da koy def bëri na jigéen ñoo xam ne am na ñoo xam ne ñi ngi si TikTok bi xam nañ lu may wax billaahi bëri na jigéen yoo xam ne tey boo amee noo mel wala boo amee voilà am nga xaalis wala siiw nga yow boo doonee doomaraam nga jéggal ma ci kàddu bi billaahi boo leen tegee ci accident lay topp bëri na jigéen yoo xam ne tey bu la yàlla defee ñëpp xam la yow bu la yàlla defee ñëpp xam la nga am noo mel am sa jukkoy bopp maanaam nga doomaraam nga jéggal ma ci kàddu bi am na yenn jigéen ñi ngay téye billaahi wallaahi boo leen waxoon si meekul defal lii baaraamal sa bopp dañ koy def parce que lan dañ ñaan maay waxtaan ak diw ñëpp ko xam. jigéen ñi lépp lu ñu leen wax yéen a ko teg seen bopp mais nag du ñëpp mais dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo complexé te jigéen bu complexé yàlla nañ ci yàlla musal jigéen bu dul sóoraale jigéen bu manqué jigéen bu amul classe yàlla nañ ci yàlla musal. Sénégal nag dafa bëri jigéen ñoo xam ne dañoo amul classe de Sénégal bëri na jigéen yoo xam ne duñ xalaat yaay booy nga ne yow am nga doom te sa doomam bi mi ngi woon foofu toog mi def lii ci choco di wane ay cërëm di charmer yow yaa dof waay da nga dof ta manqué te amoo xel. dof bi yor portable nga yow ñëpp di la sédaan bëri na jigéen ñoo xam ne ay abonné lañ ciy wër quoi ay abonné mais sa image mooy des day leen sóoraale loolu image dafa am important te bët baa wallahi ndeysaan bépp góor bu ma déggal bu ma la doon digal dama naan la bul takk sénégalais billaahi da ngay am fulla jigéen da ngay am personnalité jigéen da ngay teg sa bët fu sori jigéen da ngay am looy jomb def jigéen da ngay xool ne man kat rus naa yenn yi jigéen da ngay am classe ci sa bopp mais tamit jigéen da nga war a respecter sa bopp avant nit di la respecter da ngeen ne da ngeen bëgg góor bu baax waaye loolu man dama jàpp ne c'est des fausses paroles quoi mais nit ki boo bëggee lu baax baaxal ba noppi baaxal yow ba noppi te dërëm ak dërëm nag ñoo mun ànd seen genre yi seen moroomu genre góor yàlla la ñu àndal mais nag fii lu waay def boppam quoi lu waay def fii sa bopp te nit ki nag lépp li nga def di nga ko gis mii fii ci àdduna mii ci àllaaxira bee ñu jëm sóoraale leen yéen jigéen bis da ngeen di ñëw ngeen dee waaye ñii seen succès du dara ñii seen succès ñii amuñu sax succès man quoi man pour man lu ma gis ñii amuñu dara ñii dañuy xànju choco bi amul dara nekku fi milliardaire nekku fi millionnaire am nañu ko ëpp xaalis ne patati dëkk bi lan ban faible ngeen war a am ci ñii te leer na ma ñii nii kuñ ci tiim neelal sa awra laa bëgg a gis nga wal leen ko barki Cheikhul Khadim